Banlieue production di seen boo xam ne dafay yëngu lépp loo xam ne da di information moo si man moo si gaaw daw leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyi wuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue production publicité pour am visibilité Banlieue production moo ma si doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue production seen qualité mooy suñu mbég. ziar naa ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di wax ne daaw defoon nañ ko ren ñu defaat ko nag tubaarikàlla Mbaye Ndiaye rek la ñuy topp moom rek la ñuy topp ñu keneen fi mu toll nii tey nag mu woote fii ndogu ñuy ñaanal seen maam moo tax gis ngeen baas baa ngi neex ci biir neex na lekk yaa ngi fa naan yaa ngi fa dañ ñuy topp rek sama caméraman bu ñaawul bi tubaarikàlla ñu xuus xool mbokk yi xool àndandoo yi xool waa Farba daa mel ni tey Farba ngi neex de kii nag suñu ndijaay la kii ñu taxawal suñu ndijaay ju ñu bëgg bu ñu dooleel bu ñu fonk bu jàppale ay jarbaatam bu fa dëgg fa yàlla chaque année nag buñ gisee lii rek moom la moo def lii lépp taxawal bi lépp woo famille bi nag ñëpp jàppale ko ci dootuñ la présenté nag waaw Farba ñëpp xam nañ la ndijaay di wax si bis bi tey jii lan nga yëg bisu sama maam. waaw santaat yàlla bu baax rek masubilahi mi seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ñu dool di santaat yàlla suñu borom rek parce que lu waay def mu antu rek yàlla suñu borom la di ñaanalaat suñu waajur yi ñuy ñaanal yal na yàlla jotale leen ci ñaan yi te mu gën ci ñoom waaw di leen sant di leen gërëm yéen ñëpp parce que benn lam kese du yëngatu yéen nag maa leen sant daal di leen gërëm Mbaye moom suma doom la suma jarbaal suma lépp la sama féetewoo la yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér li muy mébét yàlla na ko yàlla jàppale rek ci kàttan jàppale leen ñëpp incha allah rabbi ok. Ndiaye merci moom day daw nag ndax daa ragal nit waaye yàlla na ko yàlla defal jàmm lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén ndax xaalis dafa neex ci xol nga liggéey ko te am foo xamante ne mënoon nga ko fee dugal ndax événement baa ngi ñëw mu ne déedéet dara ñoruma lu dul sama yaay ji di ko ñaanal xëy wàccal ko kaamil togg ay berne yàlla na ko yàlla defal doole poos kattan wér ak wérle ba mu mën a àggaleeg sagom chaque année ñu daaj ko nii mu gën a màgg nag chaque année dañuy ñaanal suñu maam mais heure bu ñëwee dañuy gisaan ndeysaan famille bi booloowaat def bloc àndandoo ndeysaan xàcceendoo dóorandoo gis tamit seen jarbaat bii di Mbaye Ndiaye bon mu ci xar tànku tubayam fa dëgg fa yàlla di leen laaj leen lien la am ak yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ay ndijaayam. waaw ñun lu ñu fi fekk la ñuy continuer rek loolu lañ fi fekk suñu fekk maire yi paa yi fi nekkoon suñu kilifa yëpp loolu lañ fekkoon ñu def ko ñun tam dañu mën a continuer loolu rek mission la rek bu ñuy dox ñun ñëpp loolu rek moo tax saa yu nga ñëwee day gën a yokk chaque année day gën a yokk nag incha allah loolu la ñuy ñaan yàlla bu soobee yàlla chaque année incha allah dina gën a yokk bu soobee yàlla saa ngeen ñëwee dinañ gis lu gën a xam nga lu gën a jéggi dayoo seen moom incha allah loolu lañ bëgg loolu la ñuy ñaan ñun tam ngeen jàpp yi rek ñun ñaanal sunu yaay yàlla xaare ko àjjana yërëm ko voilà c'est ça. yaay Fama Niang suñu yaay ju baaxoon la jullite lool nekkoon ci jàkk ji lu fu baax nekk ci koñ bi def lu baax ñu ngi koy ñaanal fu mu tëdd ak ñu fa nekkal leen yàlla yërëm jéggal leen xaral leen àjjana te yéexuñu dëgg yàlla suñu yaay ju baax la woon. tey sama xol bi daa sedd guy barke Serigne Touba di ñaanal nag sama borom kër di ñaanal Ablaye Fall lépp lu mu mën rek yàlla na mën déwén lu ko raw ci barke Mohamed Ablaye Fall man de sagal na ma man Fall dama koy ñaanal Fall njëgal lépp lu mu yóotu lu nekk yàlla na ko jot sagal na ma de lépp lu ma bëgg lu nekk rek Ablaye Fall a ngi ci billaay mënu maa wax barke Serigne Fall sama xol a tooy billaahi Ablaye Fall su may wax ci moom tey ba suba du doy billaay walaay sama xol a fees. yaakaar naa tey sa goro la ñuy ñaanal. sama goro nag bëggoon ma ba yamalewu ma kenn wër na Serigne Fallou Fama Niang daf maa bëggoon ba yamalewu ma kenn sama njëkkee yi nag billaahi dañ maa def comme doom ju ñu jur sama njëkkee yi bu ma amee métit lu ma am lu nekk rek ñoo ci gën maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp daal képp lu ci waay bëgg lu nekk rek moo ko xam yal na leen ko yàlla may maa ngi leen gërëm ñoom ñëpp Moussa Ndoye Yacine Samb Jaxu ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal li ñu bëgg Mbaye Ndiaye nag moom sama doomu bopp la wóor na Serigne Fallou Mbacke yal na ko yàlla may ba su jàmm Mbaye yal na ko yàlla may ba su jàmm bu boobaa dina xam ne jabaru nijaay moo ngi taxaw billaay wallaay. chaque année dañuy teew fi wax dëgg fa yàlla
ndax Ablaye Fall dafa di ku baax doon koo xamante ne di kenn si ñun bu ñuy wax si moom duñ mën a yeggale barki sëñ Touba mais ñaan gii nii chaque année rek mi ngi ñëw teew mu neex macha allah ñëpp lekk naan chaque année day gën a yokk te xoolal dañuy ñaan muy gën di dem bañ koy dégg fu ne barki Seydina Muhammad Ablaye Fall lu mu teg loxoom day barkeel. di gërëm yàlla ak yenent bi di jundi ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu waajur ji tax ñuy def ñaan gi tey yàlla na ko yàlla xippee àjjana ci barki Seydina Muhammad di gërëm nag yéen ñi ànd ak Mbaye Ndiaye di gërëm sama rakk yi nekk ci kër gi di leen ñaanal gudd fan wér-wérle sama yaay nag ñaanal gi li tax muy rëy lii la bëggoon ndax da daan wax nit ki foo nekk deel joxe lekk joxe naan nit ñi ku ñëw jox ko mu lekk jox ko mu naan nga teral ko moo tax bu ñaanam gi ñëwee tool nii dañuy sant yàlla te xam ne lépp ci xéewalam la te xam ne lépp ci xéewalam la fam nekk ña fa nekk ak ñam fa nekk yal na leen suñu borom xare àjjana ci barki Seydina Muhammad ñun ñi fi def tamit yal na yàlla may gudd fan wér-wérle njabootu biir njabootu bitti ak ñëpp Mbaye Ndiaye nag doom la waaye man maa ngi koy sant di ko gërëm ndax gis naa taxawaayam tey ci biir bis bi lépp lu mu am def na ko ci mooy sama caatu yaay Ablaye sama caatu yaay Ablaye moom moo samp ñaan gi sama yaay génne àddina ñuy wàcce kaan ba yàgg mu ne sooba yàlla ñaan naa de ak mu ñëw ma rayal ko dara te boobu ba léegi mi ngi yokk te ñu ngi koy ñaanal te mu gën a yokk lu mu man ren bu déwénee yàlla man lu ko ëpp ci barke Seydina Mohamed ci barke yeneen bi yéen ñi di groupe Mbaye Ndiaye tamit seen ànd bi yàlla na ko yàlla saxal yàlla na ko yàlla saxal gudd fan ak wér ak wérle sama yaay daal ay mbiram lépp nii la mën a mel ndax nii la dunde woon it ba muy dund tamit nii la woon këram boo daan ñëw day fees dell ku feebar na naan dem kër Fama Niang soo wéree mu yóbbuwaat la kon nag lii ko yàlla may ba mu ci dundam moom la ko may bi mu nekkee ci bàmmeel kon nag ñi ngi ñaan gudd fan ak wér ak wérle kontaan nañ ci yéen ñëpp niñ ko defee at mu jot ku ñëw ci ñaan gi bu déwénee yàlla nañ ci ñëwaat ku ñëw ci ñaan gi bu déwénee yàlla nañ ci ñëwaat sant naa mbokk yi sant famille sant samay rak sant ñëpp laa sant samay doomi ndey samay doomi baay ñëpp laay sant ñaanal naa ñëpp daal yal na yàlla def jàmm yal na yàlla defal lépp. ñu ngi koy jaajëfal di ko sant di ko gërëm yaay ju baax la vraiment ndax moo ciy mag te chaque jour mu ngi fédéré ay rakkam ñu bokk ndey bokk baay tout le temps boo ñëwee dañuy kaf dañuy reetaan ñoom ñëpp benn lañ doo ci xàmmee ku mag ak ku magul vraiment yal na leen yàlla guddal seen fan ba ñaan gi yàlla yóbbu ko feneen ak feneen fu kawe seen jot wallaahi yàlla na ko borom yëg bu baax a baax. joxu moo topp ci man ñu bokk ndey ak baay musli topp ci waaye lekk ñu dara ba ma géejawaay laa nekk wala ñoo def dara dañ na ma yaasin ndeysaan xolam moo fees ba yëngeen ne kii wa dàq Mbaye Ndiaye ndooy mu jàmbeelu kay jël angle ndooy moo mën fukki Mbaye Ndiaye du moroomam ba yëngeen ne xale yow la ñuy topp ndooy sa bisu yaay ji lan nga ci wax bilaay sax di ko ñaan rek mu xippe ja àjjana fi doo sa ñang baalo bisu tayam bi yàlla mu nekk mu gëntalu ñaanam ñu koy ñaanal yàlla kàttan na leen dëgër na leen may leen doole ba ñaan nga yàgg ci ñoom ñanga ku baaxoon la ku uufoon njaboot la ñanga ku uuf njaboot rek ci moom mu ko xoolee sama yaay newul bankul benkiwul ndax njaboot lu mu am njaboot la ko jox toog bëgg njaboot trop ba gëmewul njaboot kon nag ku mel ni moom la da nga uuf njaboot goo munti gis sama yaay daa naan de bu ngeen toggee jox leen ko nit ñi te ngeen toog moo ma gën a ngeen togg di ko lekk jox leen ko nit ñi te ngeen utul lu ngeen lekk wax dëgg yàlla ñang baalo yàlla na xippee àjjana firdaws mënu ma ko wax sax ndax dama sama xol di ma wax damay jooy joxal ma geet waaw bala ñuy jox sa doomu nday dañ lay laaj sa digganteeg Mbaye lan la yaa ngi Mbaye Mbaye Ndiaye moom macha allah li xale yi naan macha allah maa sarxataani waaye Mbaye Ndiaye macha allah maa sarxataani Mbaye Ndiaye doom ji yërëm yaayam la doom ji xam ko yaayam la Mbaye Ndiaye lekkul bàyyi yaayam naanul bàyyi yaayam def na yaayam kilifa Mbaye Ndiaye tey nu ma mel rek ak cër bu ma am rek ginnaaw yàlla moom ma ko jox nag wax dëgg yàlla Mbaye Ndiaye bëggul ma xiif Mbaye Ndiaye bëggul ma mar dawul ma am doo jox ma lu ma xam ne ñëw wax ma man samay doom moom maçon moom spécial ci ñoom li may ñaanalee Mbaye Ndiaye laay ñaanalee munaas mi munaas seen rakk ji moom tamit topp na seen tànk xam ne dëbb na seen kii munaas moom su ma bëggee wax ci moom tey fii laay fanaan di ñaanal yaa Fama Niang sunu yaay jooju yàlla na ko yàlla xaare àjjanay firdawsi
te am nañ ci moom yaakaar xam nañ ni moom mi ngi Firdawsi ndax moom it ku ñu uufoon la jaboote ñu ñun ñëpp wax dëgg yàlla man nag moom dafa rawoon ci man su toogee benn fan sax gisuma mu xas Moussa Ndoye léegi man da ngaa xuloo Géttaay ana Géttaay gisuma ko wóor na yàlla bëgg ma bëgg koo xamante ni mënu ma la ko wax barki Rasulaay ñu ngi koy ñaanal nag yàlla na ko yàlla xaare àjjana moog sama ñoom yaay di jiitu yëpp ci barke Seydina Muhammad ñaan gi tamit yàlla bu mu doon tey la mujjantalu ñaanam. te ko commencé guñu sax xol bi tooy na vraiment te ka sa bisu maam ji lan nga ci yëg. na kontaan rek di bég ndax wax dëgg yàlla ku baax la woon moo ñu yar ñun ñëpp waaye bi mu gaañoo lañ xam suñu yaay. moo ñu defal lépp. waa kii nag kenn dootu ko présenté ci réew mi déedéet kii mooy borom Yaay Fall borom sam-sam ak borom yeneen yi Yaay Fall ziar nañ la. delloo naa la ziar sama xarit bi di leen nuyu. sama site internet bi nga xam ne comme lu may wax sama premier ndogu ñoom ñëw ko filmé ba tey barki dem ba may def sama ndogu Prince bi ñëw tey nag Mbaye Ndiaye moo xewle sama góor sama xarit sama doom day sama lépp moo xewle. sa digganteeg Mbaye Ndiaye lan la. sama doom day moo ñu boole rek engagé ñoo xamante bu rafet nag xamante bu yàgg dara ñaaw aussi Mbaye dama ko xam man démb ak barki dem noonu laa ko xamee tey du changé daal. mu doon nit ku baax ku ñàkk ki ñaan ku yëgul boppam ku oyof nekk sama nit bàkki ak xuraanu karim dama koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér rek borom xoolu jamaa du fa ñàkk ki ñaan bàkki alxuraan dama kontaan daal gudd fan laa koy wax ak wér gu yaram ak jaam. moom tamit mu nekk nit bu modeste nit bu wàcce boppam nit boo xamante ne ay nitu démbaam ba tey da leen a jàpp yaakaar naa ne bi ngay jógee Touba Ndiogu présenté woon ñu ba tey. boobu ba tey changé wu la bu ko neexoon mu ne léegi mooy loolu succès bi waaw. nu ma leen démb noonu la may tey comme nu ma ko waxee sànq dara taxul mu changé ba pare yéene ma bu sañoon tey Yaay Fall milliardaire lay doon chaque jour mu ngi may encouragé sama ndogu tey fu mu egg moom moo ma jàppal jour barki alxuraan kari moom moo ma jàppal jour Mbaye moo ma jàppal jour dimanche bi ma ko def moom moo ko jàpp ma def ko. moom daal dafa nekk nit koo xam dafa ñàkk ki ñaan xol bu set wecc la yor gudd fan laa koy ñaan ak wér gi yaram sa kaw sa kanam bàyyi Sëñ Tuubaa. merci ñu ngi lay jaajëfal. kii mooy engagé borom dëkkandoo yi nuyu nañ la. maa ngi leen di fay yaa Ndiaw maa ngi leen di fay di nuyu waa Sénégal di nuyu waa àddina di nuyu mbokku artistes comédiens yi ak famille bi nga xam ne ñoom lañ fi fekk muy famille Mbaye Ndiaye ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di am contentement ak mbégte nag ci teew bi. waaw yow moom kenn du laam-laame sa digganteeg Mbaye Ndiaye vraiment dama lay jox kàddu rek nga wax ma ci sa digganteeg Mbaye Ndiaye lan la. waaw sama digganteeg Mbaye Ndiaye yaa Ndiaw pour ma wax ci dinaa ci sawar lool parce que Mbaye Ndiaye sama nit la sama mag la sama lépp la li ma wax ci biir ki démb rek suñu sama ñaanu yaay bi li ma fii laa ko waxee woon ma ne leen sama digganteeg Mbaye Ndiaye li sam papa naan ànd mag ak xale bu yàggee rek mag baa mën a muñ ndax xale du jóg ci juum kon Mbaye Ndiaye comprendre ma moo tax man ak moom ñu yàgg ba fii maag moom théâtre boole wuñu mais koñ moo ñu boole dañu bokk koñ bokk benn secteur bi ñu juddoo rawatina ñu bokkaat milieu théâtre bi Mbaye Ndiaye nekk nit ku baax képp ku mu xam muy nit ku baax rek yóbbu na fa yaayam tamit nekk nit ku baax yaayam bañ na ko ba buy ñaanal Mbaye du ñaanal Mbaye njaboot gi lay ñaanal danaan ma Ndiogu maa ngi ñaanal njaboot gi kon loolu rek pour man mbégte la ci man pour man ma teewal Mbaye Ndiaye bésu Mbaye Ndiaye bu si Ndiogu teewee kenn du ne guleet daal Mbaye sama nit la sama lépp la. Mbaye Ndiaye nag bu ootee tubaarikàlla kooku xam nga ne bu ootee duñ ñun ñëpp xam nañ niñ mel duñu ay kenn ñun duñu benn duñu ñaar duñu ñett ñun dañoo bari ñu nekk ay nit ñoo xam ne dañuy ànd te yàlla tax te ànd te yàlla tax dafa bareetul mais ñun ba ñu jàppantee ba tey ñun ñuy jàppante suñu biir xam nañ on se connaît mais bañ jàppantee ba tey dara ñaawul Mbaye Ndiaye barki sëñ Babacar day dégg ci man benn affaire du ñëw ne ma diw nee na day rafetal day ñëw ne ma defal ne ak nii ak nii loolu sa nit rek moo ko man ci yow ma ne la ñaanal loo man ren yàlla nga ko mën déwén ci barki Seydina Muhammad yàlla nga àggaleeg sa sago yàlla na la cat seexlu man dama lay bàyyi ak yàlla ak yónnante bi Serigne Touba sa yaay ji nga bëgg muy Moussa Ndoye daf maa neex mu bëgg ñu bu ñu gisee mel ni kuy gis ay doomam yu mu sukk jur barki Seydina Muhammad ma ni ko ñaanal yàlla lii ci kaw si kanam rek lay nekk ci lu baax tubaarikàlla xam nga ne bu ñu xewlee day neex ñu la les jeunes de art. Mbaye Ndiaye day tooñ. waaw tooñkat la. su yoonam newul day jaxase ay nit jaxase ma maag Modou Mbaye jaxase ma fi maag
maag kii Fat Fall ak Badiane Diallo kon loolu moom na il faut ma waxal ko mais yaayam dafa baax monsieur Ndoye nit ku baax la. ma jaay ku ko xam-xam ni nitu nit ñi la boo ñëwee fii mu mel ni du doon looy yem vraiment mais mu nekk nit ku baax nit ku yaatu nit ku gëm boppam gëm liggéeyam waaw àdduna moom nit bu amee yooyu rek li ñu koy ñaanal yàlla mooy yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram yàlla may ko mu yeggali ak sagoom ndax fii ñun amuñu dara ñun ñëpp a yem xusu bi ñu nekkoon démb bërk démb ci lañ nekk xëy na sag bi mooy théâtre am na lu ñu defal kon it yoon la ku ñu gis nga xam ni am na lu ñu defal waaye sant yàlla daal moo jiitu loolu waaw yow ñun ay famille lañ quoi waaw ñun ay famille lañ quoi. waaw sama digganteeg Mbaye nag moom daanaka mënatuma ci wax quoi parce que dafa nekk loo xamante ni dañuy dem ba benn instant maanaam mun naa ne nekkatul ne maanaam ay ci théâtre moo ñu boole non non dañu dem ba nekk ay famille quoi te su ma dee xool 2012 la ñu xamante nag mu nekk loo xamante ni li tax ma gën ko jàpp nag lenn la quoi mooy que ne moom dafa nekk nit boo xam ne maanaam di koy naqari dala koy wax léegi nii ba pare mu nekk benn nit boo xamante ni tamit dëggam du ko nëbb kenn ba pare mu nekk nit bu neex a bëgg nag parce que lu mu am daf koy bokk ak nit ñi man ko dama koy faral di wax ma ne ko yow doo am man ma lu tax ma ne ko yow loo war a am jël ko jox ko nit ñi ça veut dire que yow maanaam ko nit ñi dinañ tabax mais yow doo tabax ma ne ko Mbaye bu solee dara mu rafet bu ko nit ne li nga sol mu ne la nga ne ko waaw am jooju noonu jàppal ne buy wàññee ko dana la ko indil mu nekk nit boo xamante ni tey bu xamante ak nit daf la koy bëgg a présenter pour nga xamante ak moom boo bëggee nitam daf lay bëgg te dafa neex a bëgg parce que li tax mu neex a bëgg mooy maanaam moom li nekk ci moom la lay wan en même temps la lay wax mu nekk nag nit bu diiñ li ma gën a neex ci moom dafa diiñ dafa am fulla ba pare dafa fonk nitam quoi dafa fonk nitam mu nitu démbam ba nëga nit nii Mbaye ñoom lay àndal yàlla xam na ko man damay sawar ci nit ne ma dama xam Mbaye Ndiaye wala soit que benn nit taxaw ne ma ndax da nga xam Mbaye Ndiaye man mooy sama xarit yàlla xam na ko wallahi man lu ma xam mu xam ko te lu mu xam dinaa ko xam du ñu nëbbante dara xam nga beneen bi mooy que ne bu la xamee da lay bëgg a présenter yaayam pour yaayam xam la yaayam tamit nekk nit ku baax Monsieur Ndoye mu nekk nit koo xam ne yàlla xam dafa ñeme jaboot nday ji seex dafa tëdd njaaxaanaay quoi xam nga ñu koy ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaan yàlla mu sàmm ko quoi parce que nit bu bari talent la ba pare nit bu am fula la fi ñuy dégg artistes yëpp ñu dégg ko fa te mu nekk yàlla defal ko xéewal ak tawféex parce que man xam naa lépp lu mu am yaayam la ko yéene loolu bokk na ci li ma gën a neex lépp lu mu am yaayam Mbaye lu mu am yaayam xam nga di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal tawféex di ko ñaanal gudd fan ak wér. lii nii man mënuma foon manqué déedéet. lii dëgg la de ñuy sant yàlla bu baax a baax ci teewee biñ ko teewee waat di julli ci sangu-sang yi di ñaan yàlla nag ñu yàgg ko teewee at yu baree wax ji jaru muy sori ndax bu ñëpp xamee fi nga jëm sax doo egg donc dañuy ñaan yàlla doolil ñu sutura rek dara bañ a xaj ci diggante bi ci barke yonent bi képp ci ñun ñii lu gën ci yow suñu borom xam na ko yàlla na la ko defal ci barke yonent bi te Mbaye mi am xalaat bu rafet bi ak xale yi mu àndal yàlla na leen suñu borom gën a dooleel ñu koy yàgg di mën at bu jot te balaa déwén lépp luñ ñàkk ci lii rek yàlla na leen ko suñu borom fulal ci barke yonent bi yàlla mën na ko bali nañ torop ñun aar bi suñu génération bi daf cee bari mais ku ci wér xam nga kuy sa waay tubaarika ndax tolluñu foo xamante nii dañuy jayante ànd bii nii jayante du ko lal bu ko jayante lalee rek suba leneen ngay gis te boobu ba tey nag dafa dëggu te sincère tubaarika la sama waa ji bu ngeen du toogee gën bu ngeen wéetee gën leneen lu ngeen def gën kenn du yéen ci man. boo bàyyee jox ay jéego ñëw ba fii ànd ak sa waa compagnie nga xam nga loolu quelque chose boo xamante ne c'est à saluer quoi. dëgg la man moom li may faral di ko wax rek mooy que def sa wareef ak daaray dunya benn la comprendre parce que Mbaye Ndiaye mooy Cheikh Sarr tamit mooy Mbaye Ndiaye kon tey jii nii bu Mbaye Ndiaye xewlee waa daaray dunya yëpp ñëw loolu wareef la. bu daaray dunya xewlee waa def sa wareef yëpp ñëw loolu tamit wareef la kon ñun ñaari compagnie yooyu noonu ñoo bokk ndey ñoo bokk baay sax parce que kilifa yi benn lañ quoi kon tamit xale yi tamit ñoom tamit ñu ngi firndeel loolu si def seen kéemtalaay kàttan di leen ñaanal ñoom tamit fi ñu bëgg seen carrière yàlla yeggale leen fa ba ñun xamante ne ni sax ñun ñooy toog di sant yàlla ci ñoom maanaam li ñuy def ci télé bi kon yaa leen maa ngi lay sant bu baax di la gërëm kontaan naa. kon tey jii bu ñuy ñaanal suñu maam ci weeru koor bi bis ni ki tey la génnoon àdduna 2015
kon loolu lu rafet la daal li ñuy wax daal lépp luñ ko ñaanal rek yàlla na ko suñu borom nangu te fël ko boole ko bépp néewu jullit ci barki yonent bi daal waaw lekk gaa ngi nii naan gaa ngi ci lépp daal macha allah lépp daal suñu nijaay ji matale na ko daal waaw. yaakaar naa ne gisoon ngeen ko daaw gisaat ko ren fii dara du fi jeex nag vraiment famille bi ñëw nañ ñëpp teew nañ chaque année dañ koy def mu neex bay bëgg a dee di ko ñaanal tamit fee mu tëdd yàlla na ko gënal fii mu jóge waaw à chaque fois yàlla na yàlla dolli kàttan bi ak mën-mën bi ba chaque année bu ñëwee mu dàq bi passé yàlla baax na amiin waaw loolu rek la ñuy ñaan ginnaaw ki dem moom ñaan rek la soxla moo tax bis bi dellusee rek ñu xar suñu tàngu tubéy defal ko ñaan ndax loolu rek lañ ko desel luñ ko dere ndax mënoon nañoo yar ñu nekk ay sàcc ay ginzman xam nga def lu noonu mais suñu borom dimbale ñu lépp lu muy yar rek ci diine la ñu yar duñ soxlawuñu alalu kenn waaw bëgguñu alalu kenn liggéey la ñu xam ñàkk jare ñu ñëw teral suñuy njaboot waaw kon nag lépp luñ ko ñaanal rek yàlla na ko suñu borom nangu daal yéen tamit ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñi ànd ak Mbaye Ndiaye yëpp suñu xol sedd na ci yéen ndax moo naa ànd ak yéen rek am programme wala am ñaan ngeen ni ko déedéet loolu sequñu ko ak yow mais depuis programme bi ma amee ba léegi chaque jour yéen a ngi fi da ngeen di ñëw ba affaire yi tas ngeen raxas ci nii yóbbu bagage loolu tamit yàlla leen ci yàlla fay ba lii ngeen di dugg nii ci aar bi ngeen nekk nii yàlla leen ci yàlla defal ndam lu seddu guy yàlla boo leen ci ñee seen benn morom ci barki Serigne Babacar Sy kontaan naa ci yéen. di la laaj Mbaye Ndiaye taxawaayam ci biir famille bi. waaw Mbaye. puisque ne xale la mais chaque jour ñu ngi gis loo wax mu ne sama famille ban lien la am ndax yow nee nga magam nga waaw ban lien la am ak famille. waaw Mbaye wax dëgg yàlla famille bi moom ñëpp a ko jox cër ñëpp a ko respecté moom it ñëpp la respecté tamit nekk na xale bu yaru xale bu téye tànkam xale bu téye làmmiñam ñun ñi bokk ak moom sax mën nañ toog ay weer duñ ko gis ndax lépp ci liggéeyam waaw lépp ci concentration liggéeyam théâtre loolu xam nga ñun tamit ñu ko ci encouragé di ko ci ñaanal tamit fi ñuy dégg ñu mag ñi yàlla ñu ko fa dégg ak ñi mu àndal ñëpp daal ñi mu àndal xale yi mu àndal ñëpp ndax xale yi tamit xale yi sawar lañ mais daal ma wax la ne la Mbaye ku baax la ku ñu yar la ku am diine la ku am lislaam la mosuñu ko dégg ci lu ñàkk fayda mosuma ko ci dégg bokk man mosuñu ma kalaamee ak moom ni ma waxal ci Mbaye lii wala laa te boo amoon tamit dama koy wax mais suñ borom mi ngi suturaal yàlla na ko suñ borom suturaal yàlla na ko yàlla defal ndam lii mu dugg ne yàlla nekk lu sedd ci moom ci barki yonent bi. ñaar ñi dañoo yàgg te lu yàgg dëgg la Mbaye Ndiaye ak Yaay Njaw barki Seydina Mouhamed loolu du tey xalaatuma sama àddina ñëw ci kii di wax lu ñaaw ci kii xalaatuma sama àddina ñëw ci kii di wax lu ñaaw ci kii parce que kii buy ànd ak nit day ànd ak moom au fond day ànd ak yow ba keroog muy gis leneen kii taalibe Serigne Babacar Sy la Yaa Njaw dafa baax Yaa Njaw ku koy bëgg da nga koy bëggale Mbaye moom kese laa gis ku bëgg Mbaye ba pare fier ci lu xew mu ne Mbaye lu ñu wax mu ne Mbaye njabootu Mbaye ngi nii lu ci am lu ko naqari mu def déplacement ñëw réglé ko yéen ñaar seen diggante dafa yàgg yàlla boole leen ca bëgg sa réew boole leen biir yëmbal ngeen di ànd boobu ba tey dara ñaawul Yaa Njaw nekk nit ku baax Mbaye nekk nit ku comprendre Yaa Njaw nekk nit ku comprendre Mbaye moo tax boobu ba tey dara ñaawul ci seen diggante li ma leen di ñaanal mooy yàlla bu seytaane xaj seen diggante lu ngeen mën ren yàlla nañ ko mën déwén Mbaye Ndiaye loo wax mu ne la Yaa Njaw keroog ba muy dajale njabootam gi ci loxo Yaa Njaw la jàpp ne leen xoolee leen ma ko comme ni ngeen ma ko xoolee lépp lu xew ci biir troupe bi amul lenn lu Yaa Njaw di umpale kon yéen ñaar tey jii ni lii bu amee dañ koy sant yàlla suñu borom te lu baax rek ngeen di am ñii seen xol dafa rafet dama nekk xolal ron dama mujjee ñëw bëgg sa réew ñu jàpp sama loxo ñii siisuñu ma benn yoon te ba may ñëw ci troupe ba fekk na fa lépp lu waroon a neex ci troupe ba ñoom def nañ ko ba pare parce que bu dee festival yi dem nañ ko bu dee programme yi dem nañ ko ma ñëw ci troupe ba xoolal bi may ñëw ci troupe ba ak léegi matul sax 1 an ba ñëw ñu jàpp ma tëyal ma seen bopp ne ma duñ la siis benn yoon fii boo fi ñëwee lu fi sa wërsëg nekk di nga ko jël kon yéen lu baax rek ngeen di am barke alxuraanu karim Mbaye Ndiaye doon nit koo xam ne kon dootu ko présenté moom tamit mu nekk artiste comédien boo xam ne biir yëmbal la dëkk marqué fi empreinte am ba tey yàlla def muy organiser benn ndogu boo xam ne da ko jagleel maamam Mbaye ñoo ngi lay nuyu. waaw engagé maa ngi leen di fay di leen ziar comme li ma wax sànq sama début rek mooy kontaan naa vraiment parce que woote ñu wisi la dafa neex te lii may def nii dama koy def ngir sama maam ji nga xam ne kenn la ci man dafa ma jege woon nekkoon kenn koo xamante ne si ni ci man moo ma dooleel moom. dëgg la Mbaye xam naa ne da ngay dëggal rek après nga jàpp ci rek ñu mën a continuer affaire bi beneen question bi ma lay laaj mooy see yëg-yëg ci bés bi ndax tey dañu gis sa mbokk artiste comédien yi fu ne waay fàqee na fa daal di ñëw moo xam Géejawaay moo xam Pikine ba Tëngéej boobu ci waa Touba yi sax am na ñu ñëw ci ndog bi ban yëg-yëg nga ci am. waaw am naa ci contentement ndax xam nga bu fekkee dama nekk comédien nekk ci art bi ñoom ñëpp ñu àndandoo man nee naa la
ay fans artiste laa am artiste ñoo sama fans fu ma leen woo ñu wuy si ma barki Serigne Sall li yàgg nañ ko def 2006 sama maam noppalu 2006 ba tey chaque année ñu def ko tak chaque année artistes yi ñëw kon ñoom ñoo ma dooleel barki Serigne Touba lépp rek artiste lañ doon. waaw lépp artistes yi la ba tey dañuy xuusaat ci ñi nga xam ne ñoo waral bés bi tey mën nañ ne tey bu ñu xamee def sa wareef c'est grâce à Mbaye Ndiaye mu nekk benn compagnie boo xam ne ba ñu sosoo yàggul mais yàlla dafa def ñu ñëw bootu ci sa ginnaaw yow it nga jàppale leen gannaaw yàlla affaire yi jëm kanam ñu leen di dégg fu nekk léegi tey tamit gis nañ seen taxawaay ñoom waa def sa wareef ñu nekk say njaboot lan nga leen di wax. waaw xale yooyu moom dama leen di ñaanal rek suñu borom teg leen loxo ndax comme li may wax rek dañoo nekk ci début di doog a débuté mais dañoo nekk xale yoo xam dañu engagé xale yoo xam dañu bëgg xale yoo xam dañu gëm xale yoo xam dañu bëgg théâtre en plus dañu ma bëgg man mi leen yor ma leen di wax ne leen fi ñu teg seen loxo buñ ko teggi foofu la affaire bi liggéey la rek te ku ñàkk ji nga jariñu li ñu def nii nag barki Serigne Touba maa ngi leen di ñaanal balaa déwén ñoom ñëpp kenn ku ci nekk li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko suñu borom defal tam nekk li gën ci yow amiin amiin Mbaye Ndiaye ba tey dañuy xuus fi nga xam ne moo jar a xuus muy sa yaay ak sa indi jaay naka nga leen gisee ci bés bi tey ñu doon ay nit yoo xam ne tey buñ amoon nu ñu doxalee ñun buñ fi ñëwee duñu am fitu toog kon tey dañoo nekk ay nit yu baax lu ci mel ni sa yaay ak sa ndijaay bi nga xam ne tey ji nii mën naa ne sànq rek yaa ngi ko doon présenté nit ñi ne def na fi lu bare ci bés bi lan nga leen di wax. waaw ñooñu tamit moom maanaam liñ naan guy lu mu rëy xat xay ndeyam dëgg la ndax man sama yaay laa am man sama yaay kese laa am moom moo ma dooleel moo ma jàppale sama yaay moo ma comprendre sama yaay moo ma gunge moo ma may fit waaye sama nijaay ak samay magu yaay ak samay rako yaay aussi yàquñu ci dara ndax bu leen neexoo ñu topp sama nopp yaay di wax leneen te kon da leen déglu parce que ñoo ay kilifaam mais ñoom ñoo may dooleel ñoom ñoo may wax ne ma Mbaye lii la defal lii jàppal xam nga sama nijaay bu ñu waxee ñaan gi day viré comptam ndeysaan lépp lu mu am daf ko ciy def ngir samay nit man barki Serigne Saliou Mbacké dafa naa ma Mbaye koo fi invité wul du fi ñëw si boo gisee ñi fi nekk ñëpp samay nit lañu te barki Serigne Saliou Mbacké dafa ma fi dara ndax aw ma ko mais chaque année gis nga ren nag la ma rayal njógaaw du ne mu def ko fi kon dama ko ñaanal li mu mën yàlla na ko suñu borom ful yàlla bàyyi ko fi bañ koy fay borom léegi ci bala maa tey damay ñëw ci fans yi tey Mbaye ñëpp xam la ci artiste comédien bi nga doon nekk ci théâtre bi artistes yi bëgg la mais tamit ñeneen ñu dul artiste sax dañ la bëgg tey am na ndog bi ñoo xam ne tey jii nii ñu ngi doog a gis Mbaye dañ fee ñëw parce que ci TikTok bi lañ ko yëgee wala ci yenn statut lañ ko yëgee daal di ñëw lan ngay wax fans yi nga xam ne tey dañoo bëgg Mbaye dañ lay seetaan ba mu jaral leen tey ñu def déplacement ñëw fi ak ñi nga xam ne mënuñoo ñëw mais woo nañ la waaw ñoo ngi samay xarit lañ ñëw ñoo ngi samay xarit lañu ndax xam nga jàpp yomb na mais jàpp tëw bàyyi moo jafe te man ñi may ànd ñi ma bëgg bañ ma jàpp ba tey bàyyi wuñ ma te boo gisee tey comme ni nga ko waxee bëri nañu fi ñëw tax xaw ma leen barki Serigne Saliou Mbacké bëri na ñoo xam ñu ngi may woo téléphone di ma wax ni fi nga jàpp foofu la ñii di ma envoyé seen xaalis ñii di ma envoyé seen ay lekk maa ngi leen di ñaanal rek ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal di wax ni billahi wallahi taala kontaan naa ci ñëpp yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm kontaan naa ci ñëpp yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm sama xarit bi taxawoon fi tamit yaa njëw Cissé moom noppi naa wax ci moom daal dama koy bàyyi yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla teg loxo di wax ni kontaan naa ci ñëpp barki Serigne Touba comme ni mu ko waxee sa diggante ak sa wéjur bu jigéen muy sa yaay sànq mu wax ba xolam tooy ñun ñii di say xarit am na yuñ ciy jot a cof yu bare parce que dañuy toog mu naan ñu man Mbaye awma ku dul moom tamit amul ku dul man te Mbaye fépp fu ñu dem lu ñu am Mbaye ne sama yaay léegi sa diggante ak sa yaay. sama yaay mën naa ne dama ko sonal quoi. ndeysaan parce que sama yaay day dégg lu nekk ndax man. ndeysaan day gis ku nekk ndax man fu ne laay dem. ku ne laa koy indil sama yaay ku ma koy indil bu boot lu ma ko wax bu ni waaw. ñoo far ko xol tooy na ron ma ne ko xol tooy na yaay booy tey di 20e jour koor mu ne yéen tamit mu nekk bis bi nga xam ne da ngeen ko jagleel seen wéjur bu jigéen nekk maam ci Mbaye Ndiaye naka ngeen amee yëg-yëg ci bis bi ngeen gisee ay nitu Mbaye ak taxawaayu Mbaye ci bis bi. kontaan rek ci moom wax dëgg yàlla kontaan nañ ci moom bu ñu kontaanoon ci moom benn yokk nañ ko fukk ak juróom Mbaye Ndiaye mi daa baax te am jàmm Mbaye Ndiaye amul benn problème Mbaye Ndiaye lu mu am bokk na koog nit ñi lu mu xam waxtaanee na koog nit ay nit ñi Mbaye Ndiaye amul benn problème Mbaye Ndiaye doom joo xamante ne si ñëpp ko gërëm ñëpp ko sant Mbaye Ndiaye neex naa bëgg Mbaye Ndiaye neex naa jur neex naa wane Mbaye Ndiaye noppal na yaayam noppal na ay magam nekkal ay xat ay dëkkandoo yaayam Mbaye Ndiaye maa ngi koy ñaanal lu man ren bu déwénee yàlla man lu ko raw Mbaye Ndiaye bu doon moom rek yaakaar naa sama tuddee dafa ma ginnaaw bandang bëgg dem laa waxtaan ak Mounass man ko Mounass man te yàlla bu ko neexoon tey mu ray ma bàyyi leen fi de wante
sama say mu bàyyi ma ak yéen ba ca kanam kanam mu ne ma bu dee man bul ma tiit man Gaye naa ma tiital Mbaye Ndiaye moo amul problème ba ku ñëw rek mën a ànd ak moom Mbaye Ndiaye amul benn problème ndooy mu ne man moom dama am problème ndax man Gaye laa mais Mbaye Ndiaye moom mu ne ma amul benn problème Mbaye Ndiaye mag ju baax la di ko gërëm di ko ñaanal nag di ko waxal lu mu mën a bu déwénee yàlla na mën lu ko raw ba tamit taxul de waaye moom Mbaye Ndiaye bu mu xamee ba léegi xiifuma maruma raflewu ma lu ma bëgg rek incha allah dama koy am bu soobee yàlla mi ngi may taxaw bu baax a baax. yaay boobu la ngaa dem li ñuy mujjee rek mooy njaboot gi tey mu nekk xale yàlla teel ko dénk njaboot am ay xale yu wéeru ci moom bootu ci ginnaawam te tey loolu dara umpu la ci parce que ni ñuy def saal noonu la ñuy ñëwee ci kër gi naka ngay ñaax xale ñaaxaale ko Mbaye di ko ñaan di leen ñaax xale yi rek ne leen ñoom dama leen dénkaan Mbaye man maa jur Mbaye waaye damaa jël xale yi dénkaat leen Mbaye xale yi nañ taxaw ak Mbaye rek te yàlla tax surtout yow Ndiogu yow mii nee naa la sama la wanee ginnaaw tey gisatoo ma te ànd ak Mbaye Ndiaye xamal ni man tàlli naa su fekkee tey maa ngi dund nga ànd ak Mbaye Ndiaye tàlli naa yaay njaw mii nag moom du ma ko gërëm dama koy bàyyi yàlla moo tey place boobu la féete place Ndoye te yaay jaañ féete ci Mbaye Ndiaye saa yoo masaan yaay njaw man koy Mbaye Ndiaye nanga mu ne woon Ndoye bàyyi dinaa ko réglé wax dëgg yàlla noppal ngeen ma am ngeen jàmm am ngeen salaam maa ngi ñaan seen jàmm yàlla na yàgg yàlla na ngeen dem bay tuddoonte ay doom ci barke Seydina Muhammad yéen ñëpp yéen ku ci mën am bee màkk rek jox ma maa ngi jox sa keneen maa ngi leen koy ñaanal yàlla na yàlla defal teraanga ci lii ngeen di def lii ngeen def nag li tax ngeen bëgg ko yéen a ko xam man xaw ma ko yàlla na ci yàlla def lu sut seen njort ci barke Seydina Muhammad kontaan naa ci yéen ñëpp nag wax dëgg yàlla jërëjëf yaay boobu yow mi am na mel kay ma walla kay na manti ko buru bakila yow mi am na mel kay ma walla kay na manti ko buru bakila Serigne Touba mi noon min la ila la ay na muritu la yasalna Cheikh Béthio fa jëm min na yoon wi ban na gëm sax bi mu yóbbu mën naa ne lii su ma amee fitu def ko c'est grâce à moom yaa njaw sànq dafa dajeek ki nga xam ne mooy góoram nekk xolam nekk léppam moo tax xolam tooy ba tax na mënu ko woon a eggali mais yaa njaw ku lépp luñ fi ñaan rek yàlla moo tali lépp vraiment kontaan nañu trop yow it borom xol bu rafet nga te da nga yàgg ak Mbaye merci beaucoup Aïcha Yaxya yéen aw ma seen fay yéen sama góor ñi yéen a ma dem ba def ma góor ñii ñoo tax ma yor jikkoy góor ndeysaan nekk bañkat wallaahi ñii ñoo tax ma doon bañkat lu góor di def rek ma koy def ndax ñoom ndax fuñ ma gisee gis leen fuñ leen gisee gis ma lu ñu nekk maa ngi yéen a baax yéen a ma bëgg yéen a ma teg fu kawe wallaahi waaye Ndiogu kii barke Serigne Babacar mu doon nit ku baax nit ku dëggu ci nitam Yaxya nu mu mer daaw noonu laa ko xamaatee Yaxya bëgg Mbaye day bàyyi lu bëreem ñëw saal sacrifier temps wam ñëw di meñcee ak booy di leen jox loo xamante ne nii ku soxor mënul lool barki alxuraan aar bi moo tax ñun ñëpp ñu xamante mais Yaxya léegi dem na ba bokk fii ci ñun barki Serigne Babacar bu la gisul dalay laajte bu la gisul man daal mënuma wax ci Yaxya ndax cër bi ñu lay jox day dem ba après yow da ngay ruus billaay mu bëgg Mbaye nag waaw sa digganteeg Mbaye Yaxya lan la ba nga jàpp Mbaye boobu ba tey nga bàyyi sa yitte yëpp pour Mbaye. waaw asalaamaaleykum damay nuyoo waat di nuyoo Ndiogu di la nuyu di nuyuwaat Ndiaye Ndiaw di nuyuwaat caméraman bi man Mbaye Ndiaye sama digganteeg moom du saal bi barki Seydina Muhammad dafa yàgg man ak moom depuis ginnaaw raay ba tey mu rafetal ko musul ñaaw Mbaye Ndiaye bëñ bi nga ko xamee woon démb moom koy xamee waat tey muy bëñ bu weex bi barki Seydina Muhammad du changé Mbaye Ndiaye baax ni nga ko xamee démb moom nga koy xamee tey Mbaye Ndiaye bu la gisee songu la lay njëkk a def ambiance ka fooree loolu ku soxor mënu ko borom xolu piñaan mënu ko billaahi loolu mu doon lu rëy ci man mu jaral ma nag ma jóge ginnaaw raay nekk sam-sam ñëw ba sam-sam fii xool saal yëpp saalu Mbaye Ndiaye doy ma xam ne Mbaye Ndiaye mi mun na ma yor mun na def ci man loo xam ne keneen def ko ci man mu doyloo ko wóolu ko ma ñëw jox ko sama bopp tabarki Seydina Muhammad pare naa ànd ak Mbaye Ndiaye fépp ndax Mbaye Ndiaye dafa maa ji teraanga di waxaat ci yéen ñi Ndiogu barki Seydina Muhammad la même chose Ndiogu tamit dafa baax barki Seydina Muhammad ba ma ko xamee tamit moom Mbaye Ndiaye presque ñoom laa xamandoo mais musul ñaaw chaque jour la même chose suñ la gisee bañ bu weex lan lay wan baax barki Seydina Muhammad muy def ay ndogu yaay kii ñaanu yaayam moom Ndiogu mi barki Seydina Muhammad mu woo ba ma ñëw ne ma damay defal sama yaay ñaan mbaa di nga ñëw ma ne ko damay ñëw barki Seydina Muhammad ma ñëw mu bàyyee ma ak boppam jox ma bopp lépp ne ma Yaxya géreel
kaay lii ma ne ko Ndiogu lii la ñuy def lii ak laa ak laa mu ne ma gérer loo def baax na barki Seydina Mouhamed affaire yi nice may ñëwaat tamit ci yow yaa njaw barki Seydina Mouhamed kenn gënu la yaa njaw yaa gën ñëpp loo wax lu nekk ci yow la nekk barki Seydina Mouhamed yaa gën ñëpp yaa gën a baax yow yaa ngi or yaa ngi jama përëm rek nga yorul yaa njaw barki Seydina Mouhamed kii dafa baax ni nga xamee démb moom it moom nga koy xamee tey yaa njaw su ko neexoon mu romb ne Yaxya du ma wax ak moom su ko neexee mu romb ma jaam classe dafa mën a sañse dafa dégg dafa am classe dafa jongoma mënoon nay def ni xale di def mais dafa ko barki Seydina Mouhamed bu la gisee ba ñëm moom tamit ngay njëkk a séen baax la lay wan dafa modeste barki Seydina Mouhamed dafa de rek bokkul ak xale yi fooy barki Seydina Mouhamed man aw ma seen fay billaahi man yéen rek laay toog comme ni ñu koy waxee yéen rek laay toog billaahi. merci ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñoom man xamatuma sax lu may wax billaahi. Aïcha gars yi comme ni ñu leen ko waxee woon rek wax dëgg yàlla liñ naan lu neex du doy te li duuf ci nag li xajandoowul si cin li te ku ne xam ne ni tey ci ndogu Mbaye Ndiaye bi lañ nekk te ñëpp ñu fi nekk kenn ku ci nekk am nga lu nekk sa xol lu baax loo xam ne bëgg nga ko waxal Mbaye Ndiaye mais xëy na ñi wax waxaaleel nañ ñi waxul donc def duñ def lu dul remercier site bi nga xam ne tey suba ba tey ñoo ngi fi muy waa Banlieue Production nekk Pikine di gërëm Rone di gërëm Modou Gueye ñoo ngi leen di sant di leen gërëm Mbaye Ndiaye nee na amul seen fay merci beaucoup Banlieue Production. ba beneen émission ñun ak yéen duñ leen bàyyi de fépp la ñuy dugg. Banlieue Production di seen boo xam ne dafay yëngu lépp loo xam ne da di information moo si man moo si gaaw gaaw leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyi wu ñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma si doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég